seetaan leen vidéo bii ma leen di wan li mag bu baax bu sell mii di wax après ma ñëwaat bu leen fàttee partager ndax am na solo lool. du jàll mënta dem waajal nañu seen waaj ndax nécessaire de procès am déedéet procès dafa am Ousmane sunu sët sunu doom sunu jarbaat du ñu ko bàyyi nit wanaasu ko incha allah dinañ ko protéger lu nu mën ba tax na képp kuy mag ci Sénégal muy jigéen muy góor te dëgg rek soxal la yoonu yàlla rek soxal la njub rek soxal la ak justice képp koo xam ni kilifa diine nga kilifa aadam ñuy ñaan képp koo xam ni jigéen nga ngay maam di tante di sœur maanaam rek ñuy laaj ko Sénégal yëpp dañuy jóg taxaw résister ci forfaiture bi lu ko mooy Sénégal tax faw ndax nag ci ko bëgg tarxisal ñamu lëkkandool ba ñu sonne première guerre ak deuxième guerre mondiale fii la ñëw wut si wàllu ku mën a wallu jàmbur mën a wallu sa bopp ak yeneen ak yeneen léegi nag dañ ciy profité sargal Ousmane encouragé ko ginnaaw ñaan ñu koy ñaanal ak taxaw bi mu taxaw ci kanamam wax ni ko legatu bi mu gàddu ci boppam yaakaari Sénégal yaakaari jeunesse bi dund gu wàññeeku nekk ci biir leget gi tali yu baax nekk ci biir leget gi ku feebar faju nekk ci biir leget gi ku xiif lekk nekk ci biir leget gi lépp dem Sénégal ñàkk yomb ginnaaw bi ñu yàlla mayee ressources yëpp Ousmane yow téyel ñu rek leget gi moo bayee daanu waaye yow ñun dinañ fexe ba yow doo daanu incha allah. mbokk yi ñoo ko déggandoo lii nag luñ ciy yokk du lenn segam mag ñii nga xamante ni seen wàllu wéy na maanaam li ñuy dund dootuñu dundaat lu ko ëpp wala buñ ko dundaatee dañ leen di weer di leen weer yi segam ñoom ñoo pare ci projet bi astamaak nag ñun ndaw ñi ñun nga xamante ni ñoo fi màggee ji ëllëg ñun nga xamante ni suñuy doom fii la ñuy juddoo fii la ñuy yaroo fii la ñuy war a màggee ñun ñi nga xamante ni suñu sët dañu war a ñëw ëllëg war fee fekk beneen réew bu baax segam mag ñii ma waxaat ko ñoo pare astamaan nag ñun ndaw ñi yàlla waaye bu ñu gën a goree l'heure de révolution a sonné mag ñii day bu leen gis xam ni amoon nañ lu leen metti ndeysaan ca Mamadou Dia amoon lu leen metti ca Cheikh Anta Diop amoon nañ lu leen metti ca Thomas Sankara te yàlla jeexul ndax andil nañu président Ousmane Sonko mu sell mi mag ñii day wute nañoo mag ñooñu nga xamante ni jàpp benn doomu jàmbur di wax lu ñaaw ci moom saa su ne di dëkkal ci deram bi lu amul muy les trois mousquetaires j'ai pitié j'ai honte waaye nag damay bëgg ci bi ma gisee mag ñu baax ñii nga xamante ni fàttewuñu seen doomi réew fàttewuñu ñun ndaw ñi te yéene nañ ñu yéene Sénégal yéene ndaw ñi encore une fois honte à vous yàlla nañu yàlla àtte ak yéen kon mbokk ndaw ñi mag ñii rek ko jar a déglu bu leen nangu kenn ku leen di théorie il est temps de sauver ce pays te c'est à nous de le faire te nous allons le faire incha allah ndax yàlla la ñu àndal ak suñu conviction te mbindeef bu yàlla sàkk munu ci dara président Sonko doo ñu gën a gore